damaanay asal way sidii ka problem bi way men jeemo xol lutax waji ba legi baje geete men ni ñu duggu nañu yeug nga ma xol nak tay lo xamni boku mo la ko wax mais comme par respect pour toi et pour un confrère nga ha wax door nañ tani lay fim dekk ñun sénégalais suñu ngandaay door nañ ko fa japp nañ deenam deewul nga bal ma lajine wi amulo fof ben information door nañ kan ilaay rek lañ jox amoko mako door nañ fa door yo xamni mo señ fa jema dox en 2006 mi def ka dialog et salvi sadio dawe dugu ci ben tunnel woné na ko télévision mais yoy yeb dañ jema di defar mo gon ñi yaq am pousso bu ñi ñawé mo gon deug la dama re man lima jaxal damay wax ne toujours lima la do wax xana waji dafa am lo xamni daf ko denc nganaay bo xamni lan la mais nganaay bi du lol ñun sénégalais buñ amé nganaay amna fuñ koy yobu dekk bu nek jorof difa entraîner oui ñom amuñ entraînement yoy amuñ entraînement yoy ko legi lol motax mané xa naka ragal mu denc arme anti conventionnel bok ci gatal lu melni ay bombe chimique wala dara do chimique ken xamul parce que waji say say la te dama ne oui yalla ma yalla bal limo bëgg xam dama ne oui xamna yo xamni nit ki da ngay dem ba yaaka nga ne bon mais ki est ce que and nat sagob xam nga dama wax ben affaire xamni lu yomb le rek mais xamni aussi lu ki la mané mais mom bu amé jabar bu nek marab gañ ñepp def lu né gamul est ce que jabar li sax demul marab parce que mom nek fils yone fa délégation ñoo ñepp xam nga il faut que ñu xam nekul da mais limo leer luma lay laaj luma or c'est que door nañ dekkam sénégalais door nañ dekkam té li ngana bi am xajul ci mom maintenant aussi nit ki da ngay ñortu wax la lako da ngay ñortu né est ce que ki amul lu mënde amul pexé bu mu neub très bien waaw est ce que day bu ko xaru ou lenen waxo na le dictateur Hitler bu xaro nopal nit ñi rek waaw mais xam nga lolu aussi nit ki bo se rew ñepp di daw di genn donc ñi daw di genn ñepp xam nañ ni amna lo xam ni vraiment nekkun ci jamm très bien xamna mais comme nek on a une armée professionnelle xamna yoy nañ ci baye xel hein non mané ouais Alhaji Hassan dama né la waaw xam nga dañ waxon minuit demb demb moy tay minuit jotagul ouais nations unies jox nañ ñu caution donc CDAO ak yoy yépp union africaine nañ xaar bu suba bu la yakam bi très bien man xamna ñi may waxal xamna li nga xamni xam nañ ko deug la yaakar nga ni yaakar nga ni bu ñu xeye ñu am nouvelle que ni yefi opération bi jeexna billahi wallahi taala waxuma ne jeexna mais dama ne dana am lo xamni te ngeen ko deg way merci taw xarul way parce que galaj amna galaj ay amna arme yo xamni galaj mais amna yo xamni gis na ko feren nak feren fi sur senegal mais bëgguma ko wax way way parce que quand ñun rew ñoko bok deug la jërëjëf lum jërëjëf doyen aha ñu ngi lay jëfal ma ngi gërëm ma ngi gërëm c'est ça a été un plaisir vraiment ñu and ak yow ci non mais attends mais gis nga Alhaji Hassan oui vous avez un temps limité mais dama ni mën lo gëm ouais parce que li ñi def Casamas Gambie mën ñu ko joggé bagu kom bi pour nga duggo bag bu mag bi une heure de temps ngay def way way donc il faut ñu régler lolu jërëjëf doyen Amadou Mbaye Loum ñukay gërëm bu baax diko sante